jeux du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof. Pour augmenter vos connaissances, n'oubliez pas d'abonner les formations avec NDI Créateur. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na la ko wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi li ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses merci. aussi ngeen di like vidéo yi di partager aussi bul fàtte aussi di abonné pour mën ñu yokk doole donc tey dañuy ñëwaat si benn logiciel Adobe autant pour moi Cinema 4D dina si def vidéo trop ndaxte logiciel yi dañoo xaw a bari tuuti ko loolu moo tax donc pour am na ñu doon envoyer message par WhatsApp pour connaître nu ñuy defee benn globe transparent. Donc pour ce faire premièrement dañuy créer benn sphère bu ñu créer benn sphère fi nga ñëw pour nga créer benn sphère sphère la dangay ñëw nga créer benn sphère nii après mën nga yokk rayon non segment yi en fait mën nañu yokk segment yi ba mu liis mën nañu yokk segment yi ba mu liis vous voyez am ngeen benn sphère comme genre bloc terrestre donc li ngay defaat lan la c'est simple da ngay indi benn image boo xamante ni c'est transparent pour ce faire da ngay ñëw créer benn objet da ngay créer benn nouveau matériau boo créer nouveau matériau après nga charger image bi pour nga charger image bi tu as trois options de un nga ñëw fii couleur nga ñëw texture nga ñëw charger une image après nga charger image tu as cette option pour nga charger image deuxième option am nga da ngay ñëw fii nga def double clic ci matériau bi da nga gis sa tableau bi fii nga ñëw texture charger une image vous voyez am nga deuxième option troisième option bi moom mooy lan da ngay dugg ci image bi nga cliquer ko nga déposer ko fii nii da ngay dugg fichier exemple fichier nii yaa ngi fichier nga ñëw exemple nga ñëw fii exemple nga gis image bi nga cliquer nga ñëw Cinema 4D nga déposer ko ci matériau bi après nga def oui mu ñëw moo nekk troisième option bi ok contrôle Z donc ñu def double clic ci matériau bi ñu charger image texture charger une image après non on va appliquer ça vous voyez après on va faire double clic ñu xool après ñu ñëwaat fu ñu war a ñëw texture très bien couleur en fait très bien après bu ñëwee couleur comment on va faire léegi di nga ñëw texture oui après nga copier le canal ok après da ngay ñëw couche alpha très bien nga coché ko
Ouais. Après boo ñëwee couche alpha da ngay ñëw texture nga coller le canal. Vous voyez ce qu'on a. Vous voyez ce qu'on a. Ok léegi boule bi mën nga ko animer muy def rotation da ngay poser image clé après nga ñëw ba fin bi. Après boo ñëwee ba fin bi nga ñëw nga jël outil rotation ni outil rotation nga ne ko defal ma rotation ni boo defee ni rotation ba doyal rek après nga pose waat beneen image clé da ngay am benn animation rotation. Vous voyez ce que ça donne. Donc mën nañoo changer arrière plan bi bu fekkee da nga bëgg a yokk sa nombre de kii bi nombre durée sa animation bi pour mu gën a gudd tu n'as qu'à venir ici après nga ñëw nombre de frame bi nga yokk ko ça veut dire image nga yokk ko boo yokkee pare da nga gis ne kii bi dafay lii mën nga dem selon votre puissance la puissance de votre machine nga yokk ko ba léegi pare da ngay defaat nii léegi da ngay yokk na animation bi donc image bi mën nañu ko déplacer image clé bi mën nañu ko déplacer ba fin bi ndax c'est déplaçable en fait après yaa ngi gis image clé bi déplacer nañu ko ba ci fin bi léegi lii suñu vidéo bi moom mooy gën a gudd par rapport ak vidéo bi ñu naroon a def donc après ça mën nañoo defar ay lumière et tout ça léegi instant yi yaa ngi gis ne dafa ay lëndëm mais mën nañoo defar aussi arrière plan benn sol mën nañoo def sol léegi sol bi aussi mën nga ci appliquer ay sol bi mën nga ci appliquer ay couleur sol bi mën nga ci appliquer ay couleur sol bi mën nga ci appliquer ay te exemple ni ñëw texture ñu créer benn nouveau matériau après da ngay ñëw aussi texture boo ñëwee fii nii surface ma nga ñëw jël planète boo jëlee planète exemple mën nga ñëw fii boo defee double clic ci planète bi mën nga changer structure bi ano comme genre vous voyez mën nga ko changer n'importe quelle chose lépp mën nga ko changer comme noonu vous voyez bu ñu jëlee lii mooy sol bi double clic nii nga xool léegi bu ñu xoolee ano vous voyez mën nga changer lépp après mën nga defal aussi arrière plan bi noo ko bëgg a defaree da ngay ñëw encore ci sol nga ñëw arrière bi avant plan la premier plan da ngay ñëw fii def arrière plan après da ngay gis ne appliqué bi arrière plan bu ñu defee visualiser da ngay gis ne am na arrière plan mais amul lumière donc pour lumière da ngay ñëw nga ñëw fii nii ci lumière après nga ñëw lumière nga ajouter ay lumière vous voyez mën nga ajouter ay lumière ba mu leeral li nga bëgg leeral lépp lumière bi aussi mën nañoo changer couleur bi mën nga changer couleur lumière bi bu la neexee mën nga dupliquer lumière bi contrôle clic mën nga dupliquer ou contrôle C contrôle V après nga def ni da ngay gis ne am na benn lumière bu fi nekk léegi après da ngay def boo defee animé da ngay gis sa boule mi ngi def benn animation ma ngi si yokk aussi ay yeneen élément en fait yeneen élément yu gën a nice yu gën a décorer sa animation bi et tout cela mën nga ko yokk ci sa biir animation donc pour nga changer lumière bi couleur lumière bi da ngay ñëw fii exemple lumière couleur bi mi ngi nekk en blanche mën nga ko jël nga changer ko couleur bu la neex mën nga ko def lumière bleu rose lu la neex rek yaa ngi gis mën nga changer sa lumière bi ba couleur bu la neex noonu ñu changer couleur lumière vous voyez ni ñu changer couleur lumière donc bu ñu visualiser vous voyez exemple da nga bëgg sa lumière am ombre da ngay ñëw exemple lumière 1 ni bëgg mu am ombre da ngay ñëw fii fi ñu def ombre boo defee ombre rek mu ngi nekk sans nga di koy def ombre bi nga bëgg
après da ngay gis ne dafay am ombre bu ñu visualiser. Ah non, à part arrière plan bi aussi mën nañu defar la beneen boo xamante ni moom mooy soleil ciel bi. ciel bi aussi mën nga changer couleur bi. ciel bi couleur bu fi nekk rek loolu lay nekk exemple comme ça bu ma ñëwee tey ciel ma créer benn nouveau matériau ma ñëw nouveau matériau après ma sélectionner un ciel, on dirait que il n'y a pas de ciel ici. Comme on peut prendre planète, lune, vert, étoile. Donc on peut prendre étoile. bu ñu jëloon étoile par exemple ñu daal koy déposer ci ciel bi ñu xool mi joxe étoile nii nga déposer ko ci ciel bi après boo defee vous voyez ce qu'on a. Les ombres sont ici. ok lu leen indiloon tey nu ñu defee boule transparent ñu ngi leen di ñaanal globe transparent ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen wax aussi bu fekkee ne abonné ko bul fàtte abonné di fàtte like aussi vidéo yi pour mën ñu yokk doole merci.